الكتاب تيري با كذلك نك نونو قال لا وخي الذين نيغا خامني لا يعلمون قمو نيت مثل قولهم ني قمو نيبيت نون لا نيي واخ وايي نك اي نانيو خار رك ولو يلا يحكم من را ات بينهم سين ديغنت يوم القيامه فيما كانوا لي نك يختلفون دي ووتي في تي لولو بيدنا نيو يالا موكاي اتي ليرال كو بين لولا مو نييو تي مين مير مو ام سولو تي باري ليغي موي كوي تجاك kito jak dul ne ki jël martu wala cour diko toj kito jak mo kiko rappel moy ki nga xamne yaay def sa yengu ba jak teje ken juletu ci wala nga mel saw melokan ba japp jak am bida ba julit yu baxi bayelako koku yow ya rappel jak lala burbi tabaaraku ta'ala neena waman adlamu ana kan mo gëna toñ miman manaa ku terena masajid lay jak yalla ya an yuskara ba tudde fiha ci jak ji ismuhu aw turam neegu bi yalla turu yalla nga aye ko togn nga neegu jamburu ñu tudda fa jamburu nga ne ken duko fa tuddu moy duñu fa julli fexé nga bañu tejj ko wa sa'ati mu dox ak katan fi kharabiya ci grappalam ndax buñ ko julle tur rap na ulay ka ñoñu day ñom su ngeen leen gisé ma kana yellut lawum ñel len an yadkhuluha ñu dugg jakk ja illa khaifina lumay ñu tital len ñuy rombu wey lawum ñel len buñ dée fi dunya khizyun troxtane ndax neena ñu ñom ñu bon lañ waye walum fil akhirah adabun bugal mo xamni azimun aji magla waye nak buñ la téré jakk wala ñu tejj lu jakk boy jakk jeexut ndax fenen fo julle jakk la motax mu ne walillahi ñel na yalla al mashriqu penku bi wal maghrib ak sawbi fa inama tu wallo fu ngeen djublu fa sama nek na fofu wajulay anam ak yalla nga dem fenen rek def fa sunna ndax inna la yalla wasi'un yalla ajiyatula alimun aji qaml yalla yatuna nak wax joju doyna wa yalla yatuna moy fi nga koy fek ak fi nga koy gis ak fim lay feño du len yalla dafa yatou lolu inna la wasi'un alim waye dut ben jëm bo xamne jëm ba reey rek mo am katan nga nan jëm ji yaatu yalla yaatuna moy yi ko don tur yi le ngay gis ak melokan yi ak yëngatu yek mutashakkilat yek tijliyat yi yep ci jëmam jeela te jëmam ji du nangu ab xaj ben rek lay don kon nak inna la wasi'un wa ya'limun bayina lolu mu ñew ci muftariyatu alul kitab dañu ne yalla amna ay dom ñu ne malaaka yi ñoy domu jigeen yalla ay dom yu jigeen lañu yalla wax joju nak reyna ci yalla li tax mu reey ci yalla man nga katank su yalla dañu am dom lutax muy am yu jigeen te ñom bëgguñu ko lolu ñuy waxal yalla ñom bëgguñu ko muy dom ci jigeen lutax ñu ne yalla jigeen lay am lolu ben la benen bi modi ne yalla ni mu mel ak ni mu selle lutax ñu koy utal dom te ko am dom manki nga ndax li tax ngay am dom lola ak manki la yalla du ko def te ku kep ko am dom dal ngay am ben faiblesse ben da'fu ben doye di ci dom ja ba man la def lolo xamne waro ko na def te yalla du def lolo ñi wax itam ne Isa domu yalla la sen ñumte moy bu yalla doon am dom xana do am kenn rek te yeen kenn bëggu ta am ben yalla bu doon am dom xana war na am lopp kenn te yit bu yalla doon am dom rek bu dom di am rek fokk tay nguur gi am ñu ci bok ndax domi bur itam bur lay doon te bu yalla yexse bari rek ki da nan tay na li am na tay na taw ki na tay day naaj xulo daldi am alquran dana ko wax ci kanam idhan la dhahaba kullu ilahin bima malak kon dana bes na ñew ñu seddo yalla bu nek jël ab kantogam waye tere wut wax nañ ko yalla liko dalé ci tambali tere bu muy jeex alquran du bayyi di tontu lolu ndax lu ko metti la ndax ni yalla amna dom mune waqalo ñu ngi nan ittakhazallahu jappana yalla wala dan dom mune subhanahu sel ñel nako ci lolu bal lu fi nek kay la ho ñel nako ci momel ma fi samawat li ci asman
wala ardek suuf kullun kep ñi ci asman ak suuf qanitun way torox lañ lo ñel yalla ci njam waye dut ak doomu ndax yalla badi'u samawati mo fent asman wal ardek suuf te du ci son fa iza qada bu nangé nango namé dogal amran mbir fa inma yaqulu nak day wax laho ci mbir mané kun amal fayakun mu daldi nek wa qala waxna li jinn ñi nga xamni la ya'lamuna qamun nan waw lawla yukallimuna allah te yalla waxe ñu yalla kay bim lay yoni jox la téré daf na warona waxe ñun ñam ñuy dégg ciow joggé ci asman nan muhammad mi ma ko yoni te yalla def lolu awtatina wala mu andil ñu ayatan kawtef ñu jakarlok mom yalla ne lolu du lu bes ka zalika ni ñu waxe ni qala la waxe won rek le jeune ni nga xamni min qabli ñi fi jitu won non lañ dan wedde yonent dañ dan andil kawtef ak nañ yalla waxe ñu deg misla qawlim kem sen wax ji tashabaha nirona qulubuhum sen qali ci weddi taxna ba ni sen qali niro ci weddi sen wax ji nirona waye ñun qad bayyana biral nañu al ayati al qur'an li qawmin yalin ñoo xamne yuqinuna danañu wolu ne danañu dajé sen borom legi nak ma ngi watandiku lo yenen tibbi alayhi salatu wassalam top yewot ak nasra nenako buñu la nexé aw lamiñ ba nga bay li malay sante di maslak yahud wala nasran di len top ndax lol boko defé it da nga yak sa waxtu rek waye du yag bañ top la kon nak bul def ak ñom benni masla mune inna ñun arsalnaka yenen la bil haqq ci deug bashirin nga ji begle wana zirin nga ji quppe wala tusal defur laaj nak fekke dama la yoni ci deug ngay begal ki gem ak aljanna di qupp ki weddek safara kon ki weddi ba nara dem safara jarun nga may laaj mbiram mom lolay wala tusal defur laaj nak ana sabil jahim jaruñu laaj ñom walan tarda du gërem anka ci wal yahud wala nasara duñ la gërem muk hatta tatbi'a lumay bata nga ñëwé top rek milatum sen diiné ja so baye sa diiné ñëw ci sen diiné dé loloy tax ñu gërem la xul waxal né innahu dallahi nak njubam yalla mimma jox huwa mom al huda modim njub walani tabaata ndem top nga awahum sen banex yi ba'da alladhi ja'aka gannaaw li leel dikkel min al ilmi ci xam xam bu woor na ya nek ci deug nga saggan ba bayiko dem top len soko defey yow muhammad malaka dotu ni yalla min lay ci yalla min waliyin kenn kuy mengoti sey mbir dotu am fi ci yalla wala na serin do amit kulay tere bul yalla yimbugal suñ ko waxe yonenti bi dey kenen nak dana doy war ndem mom sax bu baye liko yalla sant rek kenn duko dimbaleti alladina ñinga xamni ataynaum jox nañ len alkitaba tere ba yatluna ho ñukay jang haqqa tilawatihi deug deug jangam kon janga dafa am ak haqqa tilawa tilawa moy tari rek rab mu dal di jeex haqqa tilawa moy ngay setantal li ngay wax di xam li lu mu doon mune ñukay jang te diko setantal haqqa tilawatihi ulaika ñoñu rek nak ñom yu'minuna ñoy gem bi ci alquran waman yakfur ku weddina bi ci alquran fu ulaika ñoñu humu ñom alkhasiruna ñom ñoo di way perte ya bani israël fekke nun ngeen mel uzkuru fatliku li ni'mati ya ay qiwal sama alati nga xamni an'amtu xewal nako alaykum ci yeen wa ni man yalla faddaltukum gënal na len ala alamin ci binde fi jox len sama yonent wa taqu waye na ngeen ragal yow man bes bo xamni su ñewé la tajzi du jariñ nafsun bakkan an nafsin ci bakkan morama shayan dara wala yuqbalu defu nanguyit minha ci benni bakkan adlun ak mandogu muy man nan diu baxna wala tanfa adu ko jeri nit bu yakare shafa'atun ramum kenen kunan yalla waxna ci ki wala ki ak man andon wala tanfa'uha shafa'atun kon fuñuy mujj wala hum den ñom yunsuruna defi terelen walis mbugalam yalla ma su fekke ne defuñ lim don lim len dan sante bayina lol ma ngi ñew ci ibrahima alayhi salatu wassalam ibrahima ni mu tabaxé kaaba gi alquran mo ñu wax ni ibrahima ma song la woon ak ismaeil ni mu tabaxé kaaba gi ni mu défé maqam ibrahim ulama tariikh dañuy netti naan kaaba gi malaaka yi tabax nañ ko aadama tabax nako jurhum tabax nako ibrahima tabax nako
jurum tabax ko amaliqi tabax ko ba ci tabax yu mujj yi buri adina yu mujj yi tabax ko wante munu ñam tektal ci tabaxuk malaka munu nuko xam waye suñu tarikh mu ngi dalé ci tabaxuk adam ak tabaxuk ibrahim wu ibrahim nak mom du hadith dong waye alquran moko tuddu entel ibrahim alayhi salatu wassalam yalla daf nu won ci mom ay mbir yalla daf ko toggu ay yef yu jafé ibrahim aduna ba am juroom ñett fukki at yalla dor ko wax ne ko ibrahima dama bëgg nga jubalé sa bop penku mu jël semiñu lilaw bi yété daldi lakal bopam muné ko del ses sa bop di def farqu rasi mu def ko muné ko de ko diw diko peñé mu def ko yoyu ko alquran yalla santone nekkon yu jafé te yi ci gëna jafé moy jubalé bopam penku fukki mbir la won comme niko mufassirone yi di limé ibrahima def yépp bam ko defé yalla nak nekk kon nak mat nga légui ndaw ndem man mi la bind suma la santé ay mbir lu mu jafé jafé bu ci sa bakkan na ré dess sa dara touru ci dang ko def motax nga jël aw semiñ lakal sa bop kon yow mat nga ndaw kon xamna luma wax dang ko def kon nak def na la nga nek iliman ci nit ñi nek ab yonent tay na nga def lool ndaysan ibrahima ku bax la mu ne yalla kon nak samay domit suma fi joggé nañ ma don ci lool yalla ne ko ah lañuy donante nak alal la waye ak njit ci l'islam nak kenn du ko don xana ku melni yow rek ku melni yow rek bokut lolou la ñëk waxanté ak boromam bu mutabakkaaba gi mu ne jëlal xërem yépp nga jëlil leen fa ñuy julil yalla diko ruku'a lak sujud ibrahima ñaan nak ne yalla dama bëgg rew mi tay nga def ko rew mu am barké mu am wërsekk ndax du taw te ci kanam ma ngay wax naan dekkal na fi sama njabot da bëgg meññante yi meññ ci adina yépp nañ fi ñew ndax ñu am xéewal di lek waye yalla ku la gëm la wax nak yalla ne ko ibrahima jumati nga bima ne man tan na la nga nek njit nga ne ak sa dom nga joom ndax lolou duñ ko don ci deret muy jitu ci diine waye wërsegu adina wa nak mom taxna ban nga ne ku gëm la wax lolou nak ku gëmutit nak wërsegu mom dana ko am bu alakhirah ma fayu ci mom lolou lay wax ne way ibtala fatlikul banato ibrahim rabbuhu baramam may fa'il ibtala bi kalimatin ci ay baat fatamahuna mu matal len qala mu ne ko inni man yalla ja'iluka aji def lala linasi nga ñeel nit ñi imaman nga iliman qala wax ibrahim ne wamin zuriyati samay setit kon non la ñu jité nit ñi qala wax yalla ne deret la yanalu du am kat ahdi sama ko le rete moy njituk dine adalimina ñi nga xamne xamuñ te jubuñu ñoñu duñ ko def buñ ko defé rek musiba am wayis jaalna jangatal bañu defé al bayt neeg ba masabatan muy berebab delu way linasi ñeel nit ñi wa amnan muy berebab kolute watakhidu jappelen min maqam ibrahim musalan julle kay way na ñu fassante ko lere ila ibrahim ak ismaila dom ja na ani ay tahira la ballen bayti yesama nek bi taifina ñel ñi fi wër wala akifina ñi fi sax wa ruk'i sujudi ak ñay julli way qala bay wax ibrahim ni rabbi yalla ijal yan nga def haza fi baladan muy rew aminan mu daaji wolu warzuq yan nga wërsegal aluho ñoñam mina tamarati ci meññet manamana ko gëmna minum ci ñom bilay ci yalla wal yawmi ak bes al akhir bu daaji mujj qala wax yalla ne fofu jum nga fi waman kafara ku weddina itam nak mom fa umati'ud nako qewal qalilan lututi ndax adina tuti la suma turuhu malarko ila adabin nari mu jëm ci mbugalam safara wa bisa bonna al masir mujj ndem safara lu fi neex bu fekke safara ci mujj kon fi neexatut kon aw aydu ay muk su fekke dedem aljanna mo ci top waye jamadu jam su fekke dedem safara mo ci mujj motax mo ne wa bisal masir ibrahima nak tabakhna kaaba gi be sotal ma ngay ñaan yalla mo ne way yarfa
fatalikul bayt tahataba bay yekati ibrahim al qawaid kenuya min al bayt ci neeg ba lolou moy tekine duut ibrahim ko jekk tabax dañ ko tabaxone mu daanu motax yalla ni iz yarfa waxul iz yabni iz yarfa luñu rafu dafa daanu won min al bayt wa isma'il mu ngi nan rabbana yalla taqbal yan nga nangu minna ci ñun innaka naka yow ante yow asami'u yaaji deg al alim yaaji qam rabbana yalla wajal yan nga wajalna yan nga def ñu muslimaini ñi di ñaari way umatu lak ñeel wa min duriyatina ak ci suñu yeesatit nga def ci ummatan aw qet muslimatan wo xamne aji umatu la jëm ci yow lak ñeel warina yan nga won ñu manasikana suñu bere bu jaamu yalla watub yan nga nangu tuub alina ci ñun innaka naka yow anta yow dal at-tawwabu yaay nangu wa koni tuub ar-rahim yaay yiram rabbana yalla wa ba'z yan nga yoni fihim ci qed wi rasulana bi yoninta minhum wa bayako ci ñom ñu ne mak lay wax ñu ne quraysha mun yan nga fi yoni ab yoninta bo xamne su ñewé yatlo muy jang alim ci ñom ayatika sal qur'an wa yu'allimu len di qamal alkitaba tere wal hikmata qam qam buy jeriñ wa yuzakkimu len di sel innaka naka yow anta yow alazizu ya jinu ci katan alhakimu ya ji qarala ci sey ñeftew yoninta bi alayhi salatu wassalam motax bimu ñewé muy wax nan anna du'a ibrahim man la ibrahim don ñaan man la yoni ci dekk bi li tunzira qauman ma unzira abahum ngay war ño xamne ken musul war seeni bay musu ñu am ben yoninta wa man yarghab ana kan moy qimam kan moy bagn an milati ibrahim ci dine ibrahim illa man safiha numay ko xamne dafa dessé nafsuhu bakanam su fekke nan nga ko firé wala nga ne man yarghab deddi bagn an milati ibrahim ci dine ibrahim illa man safiha batu raghiba su fekke ne anako harafi jeer yeb suñ ko topé raghiba qimam lay tekki bam dess an mom bu ko topé rek safan bala bagn lay don motax mune man yarghab an milati ibrahim illa man safiya deddi sip dine ibrahim lumay ko xamne dafa am xelam dafa dessé wala qad istafaynahu tan nañ ibrahim fi dunya ci adina ba mu def wiiw wa inna ibrahima fil akhirah mom rek mo am garantie mom yalla wax ne inna fil akhirah lamina salihin bok na ci ñi yiw wa iz qala wax la woñel ko rabbu boromam ne ko aslim jebalul ci man yalla qala wax ibrahima ne yalla aslamto jebaluna waye ci kan mun li rabbil alamin ci borom bindef yi nak la jebalu wa wasa denkan denkana biha ci wax joju ibrahim banihi ay domam ibrahim bala mo dem denkana ay domam yeb ñuy jebal sen bop yalla wa yaqub momitam mu ngi nan ya bunay ya bani yen samay dom inna nak yalla istafatana lakum ñelen adina dine l'islam mudik top fala tamutuna bulen nango de illa wa antum lumay yeen muslimun way omatu ngeen jëm ci dine ji bax joju legi nak am kuntum shuhada iz hadara yaqub al maut lolu lu ko indi dañu ñew na yenen tibbi ali salatu wassalam ñun ci dina yahud lañuy nek duñ ko bayyi xara yo sax nga xam ne yaquba dafa denkané won ne dina yahud buñ ko ba yalla tontu nak ne dedet am kuntum ndax yen ñi wax lolu nekkon ngeen shuhada di way fekke di way tewé iz hadra ba tewé yaqub al maut de ndax ba yaqubay de di denkané ndax fekke ngeen ko mu melni dañ ne ko ah fekke wun ko de mu ne kon xamulen iz qala bu muy wax li bani ñeel domam ya nan ma ta'buduna lan ngeen di jaamu min baadi sama gannaaw qalo ñu tontu ko ne ko ñun na'budu nu jaamu ilaaka sa yalla wa ilaa abaayika yalla sa baay ibrahim ak isma'il ak ishaqa ilaahan yalla la waahidan jenn la wa nahnu ñun muslimun way umatu lañ la wo ci ñee ci yalla joju tilka ñoña nak suñu baaxé bu ñeké ci yahud nekkun ci yahud lañ nekkon bu baaxé yoninte lañ waliyu lañ lula neex lañ lu reey ci sa gemiñ mom lañ doonon du jeexetal ci yow li nga wara def dara yow li am solo moy lan nga nekk yow diwa ka baxoon waje ba mo way ci gamam go xorna ko ne suma deme gamu ga tas bama deme ñu fanana wax diw nim baxé diw nim baxé bama joxé paral manako ñun pert nan ndax bu ñu naré fanan ci baxu diw ak diw ba ba set xawma ñun luñu nara def lo ndax lool la yalla wax daf ne tilka ñoña luñ bax bax ummatuna qad laqad khalat wayna la ñel nako ma kasabat lim nan faggu bopam la ko don defal yen nak walakum ñel leen ma kasabtum li ngeen don faggu wala tusaluna defu laaj len amma kanu ci la ñoña nekkon ya amalon di def ko
ñoñu lañ doon def bu bone it kenn du leen ko laaj yéen liñ leen di laaj mooy seen mbiram bopp kon nag ñoo ñu wéy nañ buñ baaxee fanaa ne ko wax amul benn njëriñ waqaaloo ñu ngi naan koono nekk leen oo dan di yahuud aw nasaara wala ngeen di nasaraan taxta doo ngeen jub xul waxal ne ball fi nekk milati ibrahim dina ibrahima la ñuy topp xanifan muy aji jeng walis lépp lu jeng noonu la ko noxaat yi di firee ndax dañuy wax ne salib fi salib yu saawi muo jëb kon nag jeng walis lu jeng égal jub looloy xanifan ñaari négatif positif lay jur loolu ñu doon jàng calcul ñoo ko daan wax wa ma kaana nekkuna min mushrikin ci way bokkaale yi booloo wax leen ne amana gëm nañ bilaahi ci yàlla wa ma unsila ak la wàccef na ko ilayna jëm ci ñun wa ma unsila ak la wàccef na ko ilaa ibrahim ak ismail ak ishaq ak yaqub wala asbat yi ak sëd yi mooy ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci amnaawu yaqub ak la ci càllaloo ñooy asbat yi wa ma wooti ak la joxef na ko moussa ak isa wa ma wooti ak la joxef na ko annabiuna yonent yi min rabbihim mu bàyye ko ci seen borom ñun laa nu fariqu duñ teqale bay naa din diggante kenn mënum ci ñoom wa naxnu ñun muslimuna way omatu lañ lëwoo ci loolu nga xam ne moo jógee ci yàlla mu ne lii daal sooy ootee loolu ngay wax da nga leen di wax ne nañ gëm loolu boo ko waxee nag fa in amanu bu ñu gëmee bi muslima amantum ni ngeen gëmee kon nga xam ne faqadeeta daw jub nañ waaye bu ñu lànkee nag fa in tawalaw bu ñu dëddoo fa in maa hum naka ñoom fi chiqaqin ñoo nekk ci wuute boo xam ne aji sori la mu dëgg waaye fa sa yëkk fii ka humu xal seen la fegal ko allahu yàlla ci baat yi gën a gudd ci alquran ci la bokk donte du moom kenn faa ji bi xasabi maa qablaha siin si tasuif la yaa ji mudaricu la foofu la baat bi dalee kafaa rek moo doon baat bi yaa ji mujj ji laamu baat bi la kaaf gi damir mutasil la faail la wala nga ne maf'ul la hum mandargam jamu ju góor ji la loolu yëpp mu boole ko ci benn baat fa sa yekk fii ka hum ba pare nag te amagut faail sax ak li muy bari bari fokk laahu dikk moo tax mu gudd mooy xal seenaa fegal la ko ak seenu ay yépp kan moo la koy fegal allahu yàlla wahuwa yàlla asamiu muy aji dégg al alim yàlla mooy ki nga xam ne aji xam la mu ne xol bi nga xam ne dafa ñuul ci weddi ñuul ci bokkaale ñuul ci shirku ñu di ko waxal alquran di ko waxal alquran ba xol ba sell nit ko dal di jub nekk ci lislaam mu ne loolu mooy cuubug yàlla waaye ku dul yàlla nag nan ngay suubee boo demoon sa tiba lu weex la ñuy jël suub ko ci weex weex la ñuy déparé suub mu mel neneen waaye suub dara ba mu weex yàlla rek koy suubee noonu mooy jël xol bu ñuuloon ci kéefér mu suub ko mu weex moo tax mu ne sibghatullahi cuubug yàlla ngoob wa man ahsanu ana kan moo gën a rafet min laay ci yàlla sibghatan ci cuub wa naxnu ñu na abiduna way jaamu nañ la woo ci yàlla xul waxal ne atuhaajuuna naa ndax da ngeen di dàggee seen teg nun fi laay ci yàlla wawate yàlla rabbuna moo di sunu borom wa rabbukum yenin moo di seen borom kon jarul ñuy dàggee sante nañ toog rek di xaar ndax wala naa ñeel nañu ëllëg amalu naa suñuy jëf wala kum yenit ñeel na leen ëllëg amalukum seen i jëf boo ëllëgee ku ci nekk li mu doon jëf yàlla dana ko ko fay wa naxnu ñun muxlisuuna way sellal lañu lowoo ñeel yàlla ci jaamu am taquluun mo ndax da ngeen di wax ne inn ibrahim nag ibrahim wa ismail ak ishaq ak yaqub wala asbata ak sët yépp ndax da ngeen di wax naan koon kaanu nekkoon nañ hoodan di yahuud aw nasara qul tontul ne antum yéen ñi koy wax aalamu yéen a xam amillahu wala yàlla moo gën a xam wa man adlam ana kan moo gën a mën a tooñ mi man katama ku xam mbir ba pare dem nëbb shahadatan seede indahoo bu nekk fi moom xam ne yàlla la gën a xam nga di ko nëbb di indi leneen mi ne laay ci yàlla wa ma allahu did yàlla bi gafilin mu yaay ji bàyyi ngir càggante amma ci li nga xam ne te amaloon da ngeen def ko tilka ñooñu ngeen di nettali yépp baax nañ bon nañu seen yoon nekku ci ummatu naaw xeet la xet xelet wéy na laa ñeeloon na ko maa kasabat lépp lu mu doon faggu wala kum ñeeleen yéen itam maa kasabtum lu ngeen di faggu wala tusaloon deeful laaj leen amaakaanoo ci lañ nekkoon yaamaloon di def ko صدق الله العظيم والله حليم وغلق الخاتم ما سبق ناس الحق بالمستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم انصرنا وانصر من نصر الدين واخسر من خذل المسلمين اللهم استر عيوبنا واغفر لنا ذنوبنا وزد في أرزاقنا وطول أعمارنا وانصرنا ولا تنصر أحدا علينا وزدنا ولا تنقصنا أعطنا ولا تحرمنا ولا تكلنا إلى غيرك واحفظنا واحفظ بلادنا واحفظ بلادنا وعلماءنا
اللهم احفظنا من الفتن والفوضى ومن الجوع والمرض والجدب واكشفنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. بورني سيقول السفهاء من الناس مفسروني ننيو لولو ليكو تخاوات سي موي نتي بي عليه الصلاه والسلام دا فا نيكون سي مكه دي جولي دي جوبلو سي كعبه غا لولا مودون قبلام بو نيك بامو غداي با نييو مدينه مو فك يهودي نيوم نييب نيغي جوبلو صخره بيت المقدس légi nak mu bëgg mino ak ñom bëgg niro ñom ay mbir ndax té lé tay gan la mu niro ak ñom muy julli di jublu baytul maqdis comme yahudi lala yenenti bi ali sallatu wassalam nek na ci lu mat fukki wër ak nangam di def lolu waye waxtu wowu yépp té rewul ma ngi xol magi xol beutam di ñaan yalla di teen asman di yëkëti loxom nan yalla ya nak ma may qibla bima gëreem moy qibla sa baye ibrahim ba yalla nango ñaan gi nak santat ko ne ko na jublu nak legi kaaba ga bu julli lola dafa julli julik tusbar jublu ci kaaba ga yalla dal di wacce ci mom ne ko joxna la kaaba gi mu nekkat sa baytul maqdis nga baye baytul maqdis kon digentu subar ak takusan la takusan je bu mu ñewé mu jublu wat ci kaaba ga baye baytul maqdis nonu lako bukhari netlé ak muslim burne sa yaqulu mu ne ko nak lolu soko defé ñom ñep dañu yému sa yaqulu baqal sana wax asufaha way desegna ay xel min naas ci nit ñi ne ma wallahum ana lan mo len walbati an qiblatihim sen wal sen qibla ba alati bi nga xamne kanu ne ko nañ aleha ci jublom qul waxal ne lillahi ñel na yalla al mashriqu penku wal maghribu sow comme yalla mom pe penku sow mom ab yonentam fu ko neex man nako fa jubale ya di moy jubal man yashaw ku ko neex ila siratan jamtu yon mustaqimin wa chawa wa kadhalika nonu ñu la joxe qibla bobu mu nek qibla bu gën ci qibla yi ja'alnakum lañu def leen yeen xet wi ummatan ngeen di xet wasatan wudi aji gën al wasatu ci lugha moy lu digg dom waye al wasat fi ci al qur'an moy lu gën bo sété jëlal non la koy firé ay khayran li takuno ngir ngeen nek shuhada di way sédi ala nas ci nit ñi nonu sa qibla gëné ci qibla bi nonu la xéed wi hit nek xéed wu gën ci xéed wi té ëlëk ñoy sédé waral nit ñi né yalla yoni woon nga ci xéed wi yoonenté sangam wayakunu tay nek rasul yoonenté bi hit shahidan di aji sédi alaykum ci yeen légui nak lan motax ñu wal bati qibla bi delo ko ci kaaba gi burne wama ja'alna defuñu al qiblata alati bi nga xamne kuntu nekkon nga aliha ci jublom lumay illa lin'alama dano bëgg xam man yattabi'u kan moy top rasul yonent bi mi man yanqalibu ci kuy wal bati ku ala aqibihi ci gannaawam ndax so jublo baytul maqdis duñ dootuñ xam ki nga xamne julit la wala yahud la nak ñepp fa lañ daan jublu so baye baytul maqdis nak jëm kaaba ga legi dinañu xam ki la top ak ki nga xamne dang ko fekkon ci mbir mom rek lolay illa lin'alam man yattabi'ur rasul mimman yanqalibu ala aqibihi wa in kanat nak nekkon na jublu gogale nga baye won kaaba ga ju baye lolay ñew jublu ci makka la kabiratan lu maggala
lu dis la itam illa alal ladina lumay ci ñinga xamne hadallahu jubal na len yalla waye nak ñu ne legi nak fukki wër ak nangam yeen julli jublu ko baytul maqdis nak gogu julli nu muy mel munew ma kana nekut lahu yalla li yudhi'a di sank nak imanakum seen gem gogale ndax itam mufassirone yi dañu wax ne amna ci ño xamne jot nañu julli baytul maqdis waye delsi wuñ ci kaaba gi te denañ ci digënté bi waaw lañ fa